Lamine Kangam 2000 problème bu la ñuy yàpp. mais police teg na ko loxo xam nga lu tax chaque jour mu génn ne diw góor jigéen la diw góor jigéen te andi wa preuve ba mu génnee excusez-moi ba mu génnee fan yële ne kilifa diine boobu góor jigéen la mooy ku mu doon wax gis ngeen fa mujj ñu bëri jooy 2 mois ñu yaakaaroon ne si lay génn barki démb la defaat beneen vidéo di accuser beneen kilifa diine ne kilifa diine boobu tamit góor jigéen la mais heureusement kilifa diine yooyu dañoo gis vidéo bi dem commissariat porter ko plainte ñu ne ko andil vidéo buy wane ne kilifa diine bi góor jigéen la jamono ji sûreté urbain moo ko teg loxo maa ngi koy gis léegi si réseaux sociaux yi. dem leen liggéey bu la ñuy fontoo booy ku bëgg a xaar day liggéey ku bëgg ay 10 millions ay 300 000 ay 1 million da ngay liggéey waaye du jël sëriñ jaam lu leen tuumal góor jigéen am leen benn preuve na sëriñ bi góor jigéen la. Lamine Kangam def vidéo tuumal sëriñ jàmbur góor jigéen la bu kooku oo ko bi mu génne vidéo bi chantage kooku du koy laaj 1 million kooku envoyé ko 1 million bi kooku mu génne vidéo bi oo encore sëriñ bi encore du koy laaj ay 10 millions du koy chantage kooku dem plainte ko vraiment juge bi 20 ans de prison Lamine Kangam ak 10 000 problème ak góor kenn di ko tuumale ay fi góor jigéen booy dem leen liggéey ba ñuy fontoo Lamine Kangam. waaw en tout cas daal sa waay leer na moom ñu ngi siy bàyyi xel seetlu nañ heure boo toogee seenu YouTube nga nekkoon rayante nga di chargé Ousmane Sonko di ko sosal di ko wax kàddu gu ñaaw ba buggaan jël la indi la ci seen TV da ngay wax chiffre nag chiffre yi ngay wax maîtriser woo ci dara ndax nee nga état bi 27 milliards lay dundee maanaam ñoom li ñuy dundee ci yow maanaam li ñuy dundee yow nee nga 27 milliards la loolu nga ñu wax. léegi nag yow tey na nga am assumé gu toll ni tey jii nii laa la wax heure boo defee diffamation wala division de fausse nouvelle na nga assumé te ñoom ñi nga xam ne ñoo lay accompagner di la jay xam naa nag fan la ñu mujjee ak yow mooy firi si firi ngay mujj te yow moom xam naa tëj la moom dëgg fa yàlla sax risque la ndax dañ laa war a ber kaso ndax kaso moom boo fay dugal da nga ko war a dugal nit koo xam ne ku neex a xool la ndax ne naan lu yàlla xam doy waaw demal nga gëstu ji mënoo leen a doon ay chroniqueurs yu jàngul doon ay journalistes yu jàng xamoo leen matière Pape Malick Ndour économiste lan la fi wax nit koo xam ne nee nga économiste nga xamoo euro bo xamoo diaspora bon di ko jaawale nekk leen nit ngeen génn seen een bii ngeen ba soxor Sonko sàkkul yàlla moo namm li mu doon mu def ko ku nekk say waajur ñaanoon na yàlla jur doom ju mel ni moom mu am koo xamante ni fu mu waxee dañ koy déglu mais yéen heure bu ngeen di wax yéen a ngi sos di yàq der di tuumaala su gor nekk leen nit. xam nga man Diomaye laa xaw a ñeme waaye ci topp ci Diomaye moom man doomam meer baas ñëwul waaye doomam kon ñu ngi leen di sant. ki topp ci Diomaye mu ngi tudd président Ousmane Sonko mu sell mi bi am xolu jullit bi mën a jéggale bi am yërmande bi nga xamante ne sa mag di Macky Sall nga bokk ak moom ndey ak baay nda koo jàpp tëj ko ci kaso bi ñu ne waat déet dooyu ko de mu jàpp ay ñooñu Ousmane Sonko ay xale yu Ousmane Sonko ñi nga xamante ne ñoo xeex pour ba Sénégal mën a nekk tey ci alhamdulilah ñooñu ñëpp la Macky Sall jël tëj ca kaso ba. Diomaye mi ngay wax ne moom nga gën a ñeme que Ousmane Sonko Diomaye moomu sa mag di président ancien président di Macky Sall moo ko jël ne ko tey ca kaso ba. Diomaye mi nga ñemee nii tey Diomaye mii tey xam nga kan la fonk xam nga kan la gëm Sonko mu sell mi ndax tey fu mu mënta yegg ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sénégalais yi Sonko mu sell mi la donc Diomaye boo ko ñemee war na nga ñeme ko waaw war na parce que Diomaye xamoo ko moo tax nga mën koo ñeme waaye Sonko danga koo xam ci fulla xam ko ci fayda xam ko ci jom xam ko ci personnalité xam ko ci bëggum Sénégal kon kooku du ñeex du ñebbe du golo gu jot ak ñoo yàpp ko du bukki bu jot ak ñoo yàpp ko déedéet ndax kooku daa fees dalla ki fulla ak fayda ki jom jël Sénégal teg ko ca loxoom nag xool jigéen di segg salte yi te yow si salte yi nga bokkoon dañ laa segg si salte yi yow mii si salte yi nga bokkoon dañ la doon tànn te ceeb bi moom dafa bari woon salte ceeb bi daa bari woon salte sa mag Macky Sall moom la njëkk a tànn
dañ ko njëkk a tànn moom génnee ko ci ceeb bu salte bi ñu tànn ko sànni ko ca mbalit ba yow nag ñu tànn la sànni la ba pare libéré waat la léegi des na ñeneen ñoo xam ne dañ leen war a tànn xool ceeb bu salte bii nga xamante ne xeer yi bari nañ ci salte yi bari nañ ci ñu tànn leen sànni loolu lañ bëgg. donc nag Sonko du neexam ñebbe du neexam kenn du ko mën a yàpp déedéet kenn mënut a yàpp Sonko mu sell mi du dëgg yaayee ragal ko nag ndax góor gu am fulla nga ragal góor gu am fayda nga ragal góor gu gëm boppam nga ragal ku bëgg Sénégal ki nga xamante ne bi mu nekkee Sénégal ba tey ñëpp a ngi nekk ci jàmm waaye sa mag Macky Sall bi mu nekkee Sénégal ñëpp a nekkoon ci fitna sàccum alal gi mel ni mbàccum gerte mu ngi nii tey yéen a ngi toog yaa ngi ni sa biir bi mënoo sax taxaw lu yàgg il faut nga toog te boo toogee il faut nga wéeru ndax biir bu rëy lekk alalu askan sonal seen askan lajal seen askan muy sa mag Macky Sall loolu yëpp moo ko fi def sa mag Macky Sall li ma leen limal nii yëpp moo ko fi def waaye bul fàtte ne danañ ko tey ci gaalum lem ca kaso bu moom Macky Sall moom bu soobee suñu borom dina fa dugg ndax nag ñun sénégalais ñun ñoo koy topp crime l'humanité bu soobee yàlla. ce député là Thierno Alassane Sall mu génn ñu divertir naan day porter plainte Azer auprès du pôle judiciaire financier man daal vraiment Sénégal daa neex ñun daal nguur gi réussir la ñuy bañ yow lu toll ni information bu mel nii bu neexee nii ñi état du Sénégal ak FMI jokkalante nañ waxtaan nañ waxoon naa leen ko ci biir semaine bi def naa ci vidéo sax après naa ko posté ne woon naa leen ci biir semaine bi FMI ak état du Sénégal dinañ jàkkaarloo parce que mi-octobre la ko mi fi waxoon jàppale ni jour match Sénégal ba match Sénégal El Capo siyaar naa la match Sénégal ba muy am jàppale ni ministre du budget et des finances jàkkaarloo naa ki nga xam ne mooy ndaw si ñii ca état ca Washington waxtaan nañ ca déggoon nañ ci ay kàddu pare na pour accompagner ki nga xam ne mooy le président de la République ci vision Sénégal 2050 nekk une très bonne nouvelle Sukay siyaar naa la Sukay maa ngi lay siyaar wér Khalil Kandé Khalil nakam loolu nekk une très bonne nouvelle waaye nag presse bi nag duñ ci wax parce que presse bi yaakaar naa si divertir fexe nañ ñu nag ba divertir ñu ci moyo équipe nationale moyo Jomaay bi waaye garaawul on s'est vite rattrapé quoi